ñu ngi ci samedi ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru octobre atum 2024 jamono yi ñu ngi ci 11h bu tegal ñaari minutes ñu ngi monsieur le maire Ousmane Gueye nekkoon maire commune bu Medina Sabakh monsieur Ousmane Gueye ñu ngi lay nuyu. mais maa ngi lay fay Abdou Salam. naka samedi ji. mais alhamdulilah. warikàlla jël nga café. dama jël café rek nga xool. alamin yow xam nga ma yow. yal nañ yendu ci jàmm ak salaam. amin amin amin. alhamdulilah monsieur le maire ñi jëm ci élection yoo xam ne di daanaka suba rek ci dimanche ji du noonee la campagne bi di ubbi. suba ci minuit. ci minuit incha allahu rabbi. incha allah. monsieur le maire yow fan nga ci féetee. man nag jarul may laaj fu mu féetee ku ma xam ci politique. fu Macky Sall tant que mu ngi fi. tant que mu ngi bëgg. tant que mu ngi taxaw. jërë ñu laajte fu ma nekk. donc man maa ngi ci taxawu. maa ngi ci Macky Sall. buy département Nioro maa ngi ci Goumba Gaye. candidat. bu département bi suñ coalition. en tant que koo xam ne nekkoon nga maire ci Medina Sabakh miin lool politique département bi nee nga ne yow daal fu Macky Sall nekk rek yaa nga fa tey boo ñu doon defal taxaw seetlu ci candidat yi nga xam ne ñu ngi ci département bu Nioro lan nga ñuy wax. xam nga fi ma toll ci at ak ci politique. naam maa ngi nekk ci engagé ci APR. mais du tere nag. ñëpp laa yéene jàmm. parce que ñëpp suñ doom lañ suñu rakk lañ. suñ jarbaa lañ suñ sër lañ. te képp ku ñëw ak langue politique boo nekk. da xaccoo ndomba tànk ba ci pali député. dama jàpp ne liggéeyal département bi. liggéeyal Sénégal moo la tax a jóg. donc candidat yi fi nekk yëpp. manu may wax ne bii bon na bii baax na. waaye xanaa am nga ci xanaa am nga ci taxaw seetlu nag. maintenant bu ñuy teg politique bi fële de côté ak parparloo. parce que aussi loolu mooy dëgg. ñu xool candidat yi fi nekk. Goumba Gaye. avant mu nekk maire. ñëpp gis nañ muy yëngu ci développement. ci mbay ak lépp te defe naa képp kuy liggéey ci département bi. ci arrondissement Medina sax yàgg ngay dégg Goumba Gaye ci développement. muy benn mu jógee ci loolu. nekk maire. 2014. génne ko. nekkaat maire ñaareelu yoon. bu muy ñëw nekk ci maire. dafa yóbbaale xam-xam ak expérience am développement. politique bi ñëw lalu ci. amuloon ngayeen ci boppam mosul am courant. 21 villages yëpp 19 yi taxaw mu def ñaari amoon te ñu ngi ci programme. ñu jógee fa ñu falaat ko. ñu jógee fa ñu falaat ko mu diide mairie département. mairie département yi. ñu óolu ko ne ko yow yaay suñu président. mu jógee fi dem au niveau national association des maires. donc yaakaar naa. suma waaye ko am na xam-xam. ëllëg buñ ko falee département. du laajte fan la problème yi ak jafe-jafe yi nekk ci arrondissement département bi. kenn du ko bindal na ko waxal lii. kenn du ko nekkul lii. xamal na boppam situation bi. leer na ma ne tey bu mën nga koo tegal 4 départements. yoon ak yoon mën na koy tracer. dans tout le département dans les 15 communes. donc kooku ma yaakaar naa profil la. te pal la jëm. wax naa suma xale yi nekk Pastef ne leen. yéen a ne pouvoir. président de la république war na mën a jël décret mbaa yeneen ministre jël arrêté. seen liggéey mu jox leen ndomba tànk jarut ñu laaj askan bi pal. tey ñoom ñëpp laa yéene ñii ministre. ñii chargé de mission. ñii conseiller technique. ñii yore ay emploi ci biir gouvernement bi. parce que dañ ko mérité waa Pastef. mais dañ nekk ci tànn député. tànn député lu ma ci xam. nañ bàyyi farfarloo politique. mais ñu seet quel est le meilleur profil. te tey. pour ñu leeral arrondissement bi. bala ñu dem ci département bi. bëggoon naa ñu ne
ñetti candidat parce que am na ñetti candidat di sant ci yàlla parce que ak ni élection yi mën a demee ëllëg incha allah dañu am député arrondissement bi léegi mën a leen Goumba Gaye ne toog ñu mel ni Abdou Salam ak yeneen Moussa Sall yeneen rajo yi ak les journalistes les communicants ñu toog def table ronde Goumba Gaye toog yeneen candidat yi toog ñu posé leen question lan leen nax bu boobaa dañ xam ne Goumba Gaye gàcce ngaalama loolu moo tax ma yaakaar ne bu fekkee ne ñoobit man pour man baax nañ dama yaakaar ne ku ci gën pour département bi profil bu ci gën mooy Alaaji Goumba Gaye maire Ngaye aha di man loolu laa jàpp monsieur le maire gis nañ fi élection yi weesu yomb gi ci amoon yëfi kat ngeen dankaloo woon nekk say ñu nekkoon maire ak ñi fi nekk actuellement nii maire ci jamono yi ñu nekk maire ñoom ñëpp ñu bokkoon fu ñuy ànd waaye jamono yi de yëf yi dafa mel ne sabar bu tas ku nekk yaa nga jaar fee kee jaar fa ca des loolu it ban jàngat nga ci am ci mbir moom yi mais loolu man neexul ma tey ñun ñu nekkoon Benno Bokk Yaakaar Ali Mané ñoom ñëpp waaw Ali Mané suma nit la suma xarit la borom xam-xam la am na profil mais xaajaloo bi neexul ma te wax naa ko avant bu ma sañoon ñun dañuy def intercommunal coalition ci département bi dañ koy def te wax naa ne intercoalition boobu même bu amul effectivement ci département Nioro war nañu mën a am ñun suñu objectivité buñ campagne une semaine fukki fan tendance war na mën a leer bu fekkee ne dañuy wax dëgg bu boobaa ñun mën nañuy forcer intercoalition pour voter pour le candidat le plus utile bu nga xam ne yaakaar nañ ne su waaye nit ñi moom lañ gën a jàpp ñaari coalition yi nekk benn loolu it ndax dina yomb ndax yaa ngi naan Goumba Gaye profil bu baax la noonu nga tourné it ne Ali Mané profil bu baax la ndax it loolu xalaat boobee dajewul ci nit ñu baree bari ba fi ñuy jaar sax dana leen xaw a të jafe ma ne non man su ma gis-gis la wax bu fekkee ne man day Ousmane Gueye su ma xam mooy intérêt général lay lijjit parce que booy dem élection da ngay seet yan fànn ngay jaar pour gagner intérêt général bi mooy intérêt général bi mooy opposition bi nekk bloc am benn candidat benn liste mais bloc boobu yéen bloc boobu xamul mais Dakar dana yomba ndax bloc boobu Ali Mané tey ci opposition bi la kii ba tey ci opposition leen Ali Mané opposition leen Ali Mané lu mu bëgg mooy gagner département bi comme tudd nga ko lu mu bëgg mooy gagner département bi parce que lu mu bëgg mooy gagner département bi mais comme ñun opposition la nekkul pouvoir je pense que ñun ñaar ñëpp suñu intérêt mooy gagner Pastef ndax ci intérêt mooy gagner ñu ndax Pastef googee gagner ko dina yomb non loolu moom yàlla rek mooy xam sa gis-gis non xam nga gagner élection da ngay comprendre lan mooy déterminer critère mbaa facteur yi nga xam ne mooy tax ñu gagner la yow fii nga nekk ci arrondissement bi tey kenn mësuloon a xalaat ne élection présidentielle yu passé dañ ñu gagné bertaan ñu la mais lu tax ñu gagné est-ce que militants yi Pastef bi ñoo liggéey ba gagné ñu ou bien am na phénomène extérieur bu nga xam ne mooy permettre ñu gagné ñu est-ce que askan wi ñoo wote est-ce que askan wu wote boo leen xooloon benn par benn est-ce que ñoom ñëpp Pastef lañ milité ou bien est-ce que Pastef lañ ànd donc dama jàpp ne luñ ñu gagné suñ propre militant yi daan woteel démb ak bërki démb da ñëw suñ réunion da ñëw suñ meeting bi ci ëpp ñëw wëlbatiku wote pour Pastef pour élection président lan moo ko wund lan moo ko waral kooku c'est des éléments yu nga xam ne ñu ngi koy analyser et cetera mais jàpp naa ne phénomène bu amoon justement ci présidentielle du am élection législative man jàpp naa d'accord monsieur le maire waaw maire bi nga jógee di maire Medina Sabakh ci la fa wuutu di Ibrahima Niang ña xamoon ni mu nekkoon ci mu nekk bokkoon ci coalition bi nga xam ne ñoo àndoon ak président Macky Sall jamono yi dégguñu ko ci fenn fu mu waxee
carrément fësal ne foofu la fiitee wala yow xam nga ko leerul de parce que déggaguñu benn déclaration waaw mais déclaration dafa ko ëpp ah dafa ëpp déclaration dégguma parce que Ibrahima réseau bi da ngaa nekk Medina Sabakh waaw wani sax rek xam nga mu jéggal ma rek bëkki Ibrahima réseau baa ngi ñëw allo ñëwul xaaral ma coupé wu allo yaa ngi may dégg waaw maa ngi lay mu ngi ñëw waaw mu ngi ñëw waaw mu ngi ñëw waaw dama ne Ibrahima Niang premier adjoint am de yaayam te ku ko jege moom leen taftal Alimane d'accord ma jàpp ne moom nga xam ne nitam la bokk ak moom commune bokk ak moom dëkk Kër Ayib ñëpp xam ne seen diggante dama yaakaar ne Ibrahima Niang lépp lu mu bëgg ak lépp lu mu war a def te mooy yoon mooy mu ànd ak Fatou Cissé jigéenam bopp pour mu fol lan moo tax ba léegi lan nga jàpp ne moo tax ba léegi fësalagul ko njàppale fësal mooy lan mu ngi wax ak nit ñi mu ngi def mu ngi ànd ak nit ñi di waaw yi liggéey de yaa ngi gis loolu bu ma ko gisul maa ngi koy dégg na ko kii parce que man maa ngi ci askan bi d'accord man deema Dakar deema sax maa ngi fii de d'accord depuis 2 mois génn ma mel na sax bon donc lu fi nit def xam naa ko lu fi nit yëngatu xam naa ko responsable bi fi dugg ci arrondissement bi dëkk commune bi xam naa ko donc man jàpp naa ne mu ngi liggéeyal pour candidat am gañ te mu loolu mooy yoon loolu aussi dama ci kontaan mais demul fenn à part fu mu ne da jàppale kii mu ngi ci liggéey à sa façon kon daal mu ngi ànd ak Alimane moom mu ngi ànd ak lisi ngir fexe delloo ko yëfi xañ ko ki nga xam ne mooy Goumba Gaye moom laa wax man Goumba laa àndal moom Ibrahima Goumba laa àndal te yaakaar naa ne Goumba mooy gañ te luñ ci mën ñu ngi koy def alhamdulilah yaakaar ak bëgg-bëgg te ñu ngi si liggéey jërëjëf monsieur le maire ëllëg yàlla la waaw dañuy am yaakaar rek ak bëgg-bëgg waaye nag mbir mi nag kenn mënul wax soo waay bu bés baa soo waay diw mooy gañ par force loolu moom kenn mënu ko merci monsieur le maire démb réew mi ñu ngi lay gërëm waaw jërëjëf merci beaucoup jërëjëf maa ngi lay gërëm bu baax ak démb réew mi merci nuyul ma ñëpp merci jërëjëf monsieur